Dignité Family TV maison de production boo xam ne ay ndaw ñoo ko sos di ci def 100% cinéma. Yeah les gars, Dignité Family TV forever à vous. Cinéma 100% et tous les matières audiovisuelles en 100%. Allez les gars, boum. Saruxole ndeysaan j'aime les saruxole ñu commencé di seen làkk yi nekk mën a bëlax léeg-léeg bambara yi tamit ndeysaan sama mbokk yi tey mais am na ñaari xale jigéen yoo xamante ne Menge ak Nabou Guèye ñu ñaan ñàkk nañ jóg lool satal leen ndox li ñuy jàpp rof si seen jolis yi dugg si duus yi naan ba seen taat tàng génn ñu ñàkk jóg a ngi noonu ñooñu c'est grave. C'est Allah began. Jaif. Sirona. Mais maba. Al gayo lo be ni. Ha? Lo be dawe gan, sanona bama ñew ci kër gi gan bo ba tay gan nak may daw wal bok. Ah mais pas. Mais pas. Aduna lii nii lu ko fi jar ah. maa gis ku la daw. da nga may daw kay. wala boog 6 la. 6 la parce que li may sañse daf la metti li may ñam ay foor bay may ni ko est-ce que daf la metti. won bi kan baañ jaan. wala. won bi kan baañ. yow sa laax yi moom fu mu jógee. xanaa xamoo ne man fi mu toll nii. yow yaa may daw rek mais booy bi nekk si biir may gaayeen boobu xam na ma de. mooy gaayeen ba. ni may gisee nii damaa jógee États-Unis. kan jógee États-Unis wàcc dëkk ba. kan moo jógee États-Unis. c'est moi seul. kon waa États-Unis nii la ñuy sàncee. lu ko raw. mais bii de deuxième kii la quoi. deuxième méthode. sa déguisement bi moom xanaa usine ul nga nekk. nga may déglu may paa. ah. xoolal dafa am ay mission yi ma doon dox ak président ba. vote bi nga fay. léegi ba ma jógee si président ba. ñoo war a ñëw Sénégal fii si président de la République. président Macky Sall n'est-ce pas. dafa am ay affaires yu ñu war a jokkalante. vote bi ngeen bàyyi. tu vois léegi ba ma ñëwee si laa jaara dëkk ba ñu ne ma waaw sama grand frère sama tons. mi ngi Ndakaaru fii. est-ce que yaa ngi fil. est-ce que yaa ngi fil. fil yaa ngi ne gisoo. est-ce que yaa ngi fil mooy li ma lay wax. c'est kawoon taaw ni. fil yaa ngi ne. dafa kawoon taaw ni ah. dafa kawoon taaw ni. oui kawoon taaw. tu vois mais li ñuy wax si boy Ndakaaru. nga bàyyi sa sikkin mi nii face bi nga xam ne je vais sale. yow de amoo sikkin. je vais sale. ay puubu xar nga am de waaye amoo sikkin. mais père. en tout cas li ma lay wax mooy maanaam li ma gis si kër gi neexuma. dama ko bëgg a teggi te ko fële quoi. looy teggi. kër gi règlement yi fi nekk laa bëgg a dindi parce que fi mu toll nii président Macky Sall dama war a gisante ak moom. bàyyi ma président bi nga ne ban kër ngay teggi. fii dafa am ay règlement yoo fi bëgg a teggi parce que benn dafa maa invité. kër gi may borom bi. fen nga de fen nga moom ndax tey boo fi ñëwee ba tey damaa seetloo sama tons. waaw sama tons. kan mooy sa tons. mooy kooku. kooku kan. séeréer bi. ñoxor. ñoxor sa tons la. kon yéen ñoxor ngeen koy wax. waaw. wala fil. ñun booy bàyyil fiilu jàmbur yi gis nga fii li moom boo essayé ba dagg ko rek di nga am problème. ñoxor yéen lay nax
kon nu mu tudd bu fekkee tuddul ñoxor. tuddul ñoxor de tuddul ñoxor. yow ñoxor wengal la ko waa dëkk ba di wax wengal dama koo xam. yow ñoxor moo jógee dëkk ba xam nga sama xarit la. waaw sama wëllëre la yàgg na. waaw dafa jógee dëkk ba ñëw fii ne amul fu mu nekk mu hébergé ko sama kër gi. teg si na ma ne amul soxna nag. si am na ay soxna de daa mënul rek daa mënul quoi xam nga maanaam. waaw xam nga dépense bi xam nga rek daa mënul joxe dépense bi xam naa moo tax mu daw ñëw Dakar fi li ma lay wax yaa ngi nii gars yi Baye Fall bi del fil gars yi del fil est-ce que fil ñoxor am na ay soxna mais daa mënul quoi xam nga suñu borom maanaam bu la joxee soxna des fois sax mën nga mën ay affaires yooyu quoi ay affaires yooyu. affaire nimsa yi mooy maanaam. galgal. moom ak soxna si bu ñu nekkee sax guddi gi nii si biir néeg bi ay affaires yooyu noonu mënut a ñàkk quoi ay affaire de si biir yooyu si biir tubaab yooyu xam nga ay affaires yooyu gars yi ay affaires yi xam nga mën a ñàkk. maanaam booy yow ay dóor daal la nga may wax ay kaj yow sa soxna noo koy yoree di kaj yi di def nii yooyu mooy lan. maanaam. waaw yow booy yow del fil waay. non da ngay leeral moom. man ba nga ko yoree ba tey maanaam. xaraful. yow da nga wax ëpp na de. non si. léegi nga ne ñoo xool xarafalagul. kañ dem ñu téegal ko kay. kañ dem ma téegal ko. sa bant bi daa mën a téegal kenn. gisoo. gis nga. yàlla. xoolal rek. dañ dem ñu téegal ko. yow toogalee. est-ce que kii nga sax xarafal ma. yow kii nañ. yeah man. la nga ne. buñ leen mayee soxna dañ leen di xarafal. ton ñoxor sa nijaay la. yow jarbaatam nga. waaw. yow li ngay weer ñoxor yow est-ce que kii yow. man kii naa kay Amérique ba ma fay jógee kii naa. Amérique. xaraf naa. xarafal nga yow. toogal pare ko. dimbali ma. toogal pare ko.